bismillahirrahmanirrahim. jamono ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may bëmëx sës naa ci ñag bi te ñéeg gi wër na ma tey ma wax. ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may bëmëx sës naa ci ñag bi te ñéeg gi wër na ma tey ma wax. fu sa jom ji ne fu la kersa féete ba doo yaras loo dog ma ruuj loo taw ma ngiis loo jiw ma sax. sama fulla réer na ma fayda tàgguma maa ngi raam ci sa bëgg-bëgg yi loo fi dikk ma mu dooni nax. ngonnal yu dul dakk ak di xëy say tooli mbég fokk naa samay guddi wóor bëccëg ngir lépp dox. kel nguy mbisaaw lu ne ràbbe naa ko sa dén ji sak jur du yooy say tool du booy doo ñàkk ndox. fu nu yendu bernde wër la may wane say ngëneel fu nu waaje war nga ca naaru góor ya ma dëkke dox. dagg ak dégg ak raaytal bi xaaxaam jam na ma mar naa ba put gi ne koŋ wan ma sa ngën ji dex. sama këlli poobar yaa ngi duy ñaqu metit xol bee jamar nanu sippi soppi sa lépp a wex. jamono lu tax doo bàyyi xel li ma lay dawal fonkoo sa kàddu yi maandu woo koo jekku sex. kan mooy sa maam ku ko seexaloon foo doon ne nguur lan moo waral loo jekku teg nu te kenn du wax. sennal nga nee gub sutura tey mbóot yaa ngi tooy weer naa ayib yu ma bëgguloon ku ko dégg sax. bàddan nga bët bi ma doon gisee fattooma gaar maa ngay palamtu yu wéy nga filma ma rot ci pax. tuufaayu ker sa ba réer ma tax rusuma wayaan lu ma jënde lii lu ma jënde laa lañu may sarax. laggal nga tànki legg maa ngi ne lépp faf liggéey ba yàqu na xiif bi yóbbe na cër yi lax. kàttan nga jiitu na bàyyi jom ji mu des di jéem jàppoo ci saa dundub njaboot ba ñu tey xetax. beeka yërëm talu lay sukkóote di toltolaan xaar nan nga teggi ñu xàddi ñibbi ci ak na sax. bi jaaw nga bopp bi màggatal nga ko judduwul yooyal nga mool wu waroon a suur ba mu doon yax. sa waraw sa jikko ji lakkatar yama déqi woon yaakaari tekki ja tàkk jipp ma dar njunux. waññeel sa laab ji te wàññi lor yi nga may jañax ëppal nga jéggi nga suux ya yaa ngay jëm ci yax. raaytal nga saa si diitu ngor yi te munta boy bu ma nàmpuloon sunu meenu ngar mi ya far surux. potit mi ak raxasit sebet mi nga may duyal bu du toon cosaan ya ma fekk baax sama xel funux. pencum jom ak njàmbaar gu wér laa daa fowee sama pëndu fit wala gaynde nokki ba dondu wex. doj laa ci coona ba romb ëkk ci miin ngelaw suuf laa nurool say njuumte laay def njub gu sax. metti tamay dolli ngëneel maa cër wurus soy nañ ma xel li ma ay takkaay fu ma aw lerax. kon nag sa yii ngay def taxul sama dënn jóg laa biire laak ñeewante sak mujj rekk a tax. tuut tànk yii ngay nal di muu ci ni kuy segal tiit naa nga réccu ko bun loroo ëllëg du dox. ñii dëkke yalwaan jàngi wun yaa leen feral ñii donk mbaam ñee ngay wëreelook mbuusi ndox. ñi soobu gaal yi di lab ci géej yaa leen cërul yaa sànk maandu te doy lu gent ci bépp gox. ñi jàppe seen doktooru xol xaru ñee di naan ngir fàtte seen mitiitu xol ñee dof ci tux. ni nga def sunuy soxnaak sunuy màggat warul yaa néeg te xee ba di ñàkk kóllëre nig purux. xola yaay seex ji nga dicci naaj wi ba jant so rongoñ ya ànd ak ñaqu doom ja mu dëkke wax. sëñ bekku baax jamono ma gaar ñeen koy yërëm ñele naa ko mbas put gay wanaasu lu tàng wex. jamono néew ngay njariñ bari lor ni ñeexum pontu faf yaa ñàkk paal reggoo ki xiif say ndaaka nëx. xaalis nga fopp jiital ko xeeb xam-xam waral tey sémmi ñu njumtee saxoo toj loo tabax. wóor yaa ngi xul dag yaa ngi jooy góor ak jigéen yaa xam bu seen dundin waral xol yépp a bax. jamono dafa jot nga jubli ci soppi jikko te jéem a jub jut ji metti na tee nga riigu ñu ànd dox. boo lottalee ñi la doon jagal fooy jaar ba jag jekkil te jàng ci way wi jóg jëf lii ma wax. ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may bamax sës naa ci ñag bi te ñeggi wër na ma tey ma wax. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.